salaam sama waatim ziar naa leen bu baax waaye ngi si jàmm si Al Khadim Vision ñu ngi leen demandé ngeen abonné tey partagé tey j'aime vidéo tey bi ñu ñëwoon pour expliquer yenn information yi jëm ci ko bëgg a voyager Chine naka ngay def. visa Chine nag ku ko bëgg am day laaj papier yi may waaj a wax. dangay soxla passeport mooy photocopie passeport ak 2 photos ak NINEA ak registre de commerce ak sa carte import export ak tamit nga wut sa réservation billet d'avion ak réservation d'hôtel. bu jógee ci yooyu tamit force nga am compte bancaire mooy relevé bancaire bi te day fekk tamit compte bi ñu mouvementé ko après nga dem sa banque ñu génne la relevé bi te boo koy génnee en couleur lay doon li nga jot a mouvementé yëpp lañ la fay defal après nga dem représenté ko ci ambassade bi. compte bancaire bi nag ku ko amagut da ngay dem tijji compte épargne boo ko tijjee après nga wax ñu defal ñu liyal la ko ak sa compte Wave da nga leen wax ñu synchroniser ko nga xam ne boo taayalee dem di déplacer bu la neexee nga koy transférer direct sa Wave di ko verser waat sa compte bancaire te doo déplacé wu même Orange Money bu la neexee nga def ko. soo koy mouvementé nag mën ngay def par 2 jours 3 jours dugal ay 200 000 300 000 dugal ko génne. beneen bi ci topp nga amaat demande d'invitation boo demee ci Alibaba mën nga faa wax ak benn Chinois mu defal la benn demande d'invitation te invitation bi bu baax lay doon nag bu légal ndax bu fekkee faux la bu baaxul mën naa nekk motif pour ñu defal la refus de visa. boo paree ci demande d'invitation bi nga remplir fichier bi fichier bi nag boo koy remplir da ngay dugg 3w point Chinaorder 3w point Chinaorder boo duggee ci biir nga remplir page yi mi ngi toll diggante côté 7 pages jàpp 10. ci fichier boobu nag ci lañ lay posé question yi ñu bëgg a xam ci yow yëpp nga remplir ko te bu fa inventé dara nag lépp lu ñu la posé comme question booy tontu na nekk lu normal bul ci yokk bul ci wàññi bul ci wax loo xam ne amul waxal li fi nekk ndax après yenn fausse information yi ñuy jox danañ ko xam danañ ko détecté bu fekkee mënu ko remplir tamit nga jox ku la gën a jàng ku ci gën a xam dara mu remplir la ko. fiche bi nag biir Google ngay dem fa lañ koy remplir boo ko remplir ba pare da nga koy jël imprimer ko par PDF lay doon nga jël ko imprimer ko génne ko nga boole ko ak dossier yi nga xam ne moom laa njëkkoon wax dem déposer ko fi ñu koy déposer mi ngi tudd VCF Club VCF Club pardon damaa juum ci tudd VCS Global mi ngi nekk Wakam boo leen ko tàppee dañ leen ko indi VCS F Global mi ngi nekkee Wakam la nekkee bu àggee nga dem déposer mais léegi par rendez-vous la bu njëkk nag c'était gratuit mais léegi ñoom ñoo ko yokk léegi 20 000 la après bu fekkee dañ laa may ñu indi la ko sa kër livraison boobu ngay fay 11 000 muy 20 000 ak 11 000 muy 31 000. visa bi pour muy génn nag am boo xam ne 24 heures lay diire wala 2 jours boobu mooy express bu dee express moom yaa ko jël si mais bu dee bi si des tamit ñoom ñoo la koy livré express bi moom 42 000 la ak weccet bi si des 32 000 la ak weccet. détail yaa ngi noonu yooyu moo waroon ci dépôt visa bi après billet bi nag bu la neexee nga jëndee ko en ligne bu la neexee nga dem ci agence yi ba réservé nag li gën nga bàyyi ba sa visa génn ba pare ndax moo gën a wóor mën naa génn te duñ la may te billet Chine nag day yéeg ak a wàcc ça dépend rek ci compagnie yi am na 600 ba 700 ba 1 million ba 1 million 200 loolu lañ leen indi loon ci vidéo bi.